Seydina Xasanul Basri dañuy nettali ragalam yàlla benn xar réer ci jamonoom soo xoolee rek da ngay fekk ragal yàlla amatul suñ jamono gi néew na ñi ko am tuuti nañ lool ndax benn xar réer ci jamono Xasanul Basri mu toog laaj ñaata at lay xar di dund ñu nettali ko mu toog at yu toll noonu lekkul yàpp xar ngir ragal lekk yàpp xar daje xar bañ sàccoon lii ndekete mooy dégg-dégg ragal ak yàlla ñii ñoo jara roy ñii ñoo jara topp gis naa benn góor yàlla goo xam ne xabaar yi la tudd amoon na fasam wum jaayoon ndekete kam ko jaay fecckatu buur bi la Seydi Hasan al Xabaari kam jaay fas bi Mouhamad Mansour al Xabaari kam jaay fasam bi ndekete fecckatu buurub jamono googu la fas wa nekk foofu nanguwul lekk ba waaj a ñëw ne ko yow de sa fas wi ba nga ko jaayee ba léegi nanguwul lekk fam nekk nanguwul naan mu laaj leen kan moo jënd fas wi ñu ne ko fecckatu buur bi la mu ne ñun suñ fas du lekk lu araam delloo leen ma sama fas ma delloo ko xaalisam ñu indilaat ko fas bi commencé di lekk ngir lan nit ki ragal yàlla ba wàll ragal yàlla ci fasam gañ jaay fecckatu buur ba mu dem fa bañ a lekk lu araam moom fas bi ngir roy jikko ka nga xam ne dafa ragaloon yàlla nga xam ne nekkete nit ñi dañoo wuute suñ jamono gii nii nit dana rey nit ci 2000 francs bakkan nga rey ko fekk 2000 francs moo tax balaga zamanu min as-su'ubati annana naqdi ala nafsin bi alfay dirhami 2000 balaga zamanu min as-su'ubati jamono gi yegg na ci jafe-jafe annana naqdi ala nafsin dañuy rey bakkan bi alfay dirhami ci 2000 francs nga rey ci bakkanuk doomu aadama mi nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallam nee ne doomu aadama rëy na tabaxuk yàlla la al insaanu binyatu rabbi la ana allahu man hadama doomu aadama mooy tabaxuk yàlla rëbb na ki nga xam ne moom mooy màbbal tabaxuk yàlla doomu aadama ni màggee nit di ko rey fekk lan li tax mu rey ko mooy 2000 francs ñu gis ndekete loolu ñàkk ragal yàlla la ñoom Abu Hanifata góoru yàlla la da daan jaay bitik daan liggéey di jàngale am na comme bàyyi ci bitik bi benn bés moo ngi génn mu ne ko nag marchandise bi daa am ella bii nii dafa am défaut soo koy jaay nit nettali ko ne marchandise bi am na défaut mu génn ndekete am na kuy ñëw di jënd marchandise bi waa ji fàtte na ko wax sax ne am na défaut mu jaay ko ba Abu Hanifata yegsee mu ne ko ana marchandise bi fi nekkoon mu ne ko jaay naa ko mu ne mbaar wax nga waa ji li nekk ci marchandise bi mu ne ko déedéet dama ko fàtte Abu Hanifata génn dabi waa ji ne ko sëñ bi nga baal ma de sama xale ba ma bàyyi woon ca bitik bi waxoon naa ko kuy ñëw di jënd na ko wax ne marchandise bi am na lu ci ñaaw am na maanaa défaut mu ne man de waxuma ko mu ne ko kon nag kaa ñu delloo la sa xaalis Seydina Abu Hanifata ànd ak moom delloo ko xaalisam jëlaat marchandise bi waa ji ne ko yëngal bopp bi ne ko yàlla xam na ne xaalis ga ma ko jox yépp tamit dara baaxu ci man tamit caay-caay moo ma dugaloon ci loolu nga gis ndekete ragal yàlla sax daf lay protéger ba doo daanu ci li nga xam ne pertement la loolu mooy siima jikkoog góor yàlla yu njëkk yi Seydina Ali ibn Abi Talibin bañ ko laajee luy ragal yàlla ne al xawfu min al jalili wal amalu bi tanzili wal rida bil qalili wal istidaad li yawmi rahil ragal yàlla dëgg mooy al xawfu min al jalil da ngay ragal yàlla benn wal amalu bi tanzili nga jëfee alquran waaye wal rida bil qalili tuuti gi la yàlla wërsëgal nga doylu ci mu bañ laa yóbbu ba ngay agressé ak doomu aadama wala ngay saalit te gis nga néew alal nit ñi ñoo ko bañ fii waaye ngeneel la bés pencum yàlla ndax xoolal Seydina Ali ibn Abi Talib bi nee ne daliluka anna al faqra xayrun min al ghina wa anna qalila al maali xayrun min al musri liqaauka maxluqan asallaha bil ghina walam tara maxluqan asallaha bil faqri mu ne ñàkk sax alal moo gën am alal loolu ñi koy xalaat mooy ñi xalaat ëllëg bés pencum yàlla dërëm bu nekk danañ la laaj fan la jëlee ko woon ak fan la dugg Seydina Ali nee ne dalilu ka sa tegtal ne anna al faqra xayrun min al ghina ñàkk alal moo gën alal ju bëri te soo ko waxee jamono jii tey kenn du ko dégg te kenn ku nekk yaa ngi def tout pour am alal ju bëri mais nag xamal ne doo jéggi siraat lu dul ñu laaj la ba dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal xoolal ay milliards ni mu bëree suñ la naree laaj dërëm bu nekk fan nga ko jëlee ak fan nga ko dugal fekk yaa ngi taxaw ci buntuk siraat war a jéggi yaakaar naa war nga fa yàgg da nga fa yàgg lool ba tax na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne Suleymaan yonenti la doomu Daawuda nit ñi dinañ dugg ajana ñeen fukki at Suleymaan di doog a dugg ajana ndax nguur gi ko yàlla mayoon te mayu ko kenn moo waxoon habli mulkan laa yambagi li ahadin min baadi Seydina Ali nee ne li lay tegtal ne
ñàkk alal sax moo gën am alal ji bëri ca yàlla la wax anna al faqra xayrun min al ghina wa anna qalila al maali xayrun min al musri mu ne liqaawuka maxluqan asallaha bil ghina léeg-léeg nga daje ku yàlla sàkk fekke moo ngi mooyee yàlla alal gi ko yàlla mayoon yàlla may la alal defoo ko fa nga ko war a def nga ci mooyee yàlla waaye walam tara maxluqan asallaha bil faqri mu ne mosoo gis nit di mooyee yàlla alal goo xam ne amu ko alal gi nga amul moom yegg seegul ci yow googu moom mën a goo ko mooyee yàlla sayyidina rasulullah sallam moo gën ci li yàlla sàkk waaye daan na toog ay weer këram duñ togg añ aïchatu nee na daan nañ dund al aswadaani mooy ñaari ñuuli mooy ndox ak tàndarma rek lañ daan lekk te moo gën ci li yàlla sàkk ci la ñuy xamee ne àdduna ndeke daa jiital geen bàyyi bopp su àdduna maandu woon ku toll ni yonent yàlla Muhammad sallam du fanaan di xiif fekke mbaam a ngi fanaan suur ci àdduna rek ngay gis borom xam-xam a ngi fanaan ci suuf di béréngu ku réer a ngi fanaan ci kaw matelas yi nool yi ak nooy yi ak ci pale yi àdduna dafa jiital li gën a am solo maanaam dafa mujjal li gën a am solo jiital li gën a ñàkk solo noonu la àdduna demee xoolal xorom rek ni mu amee fayda ci lekk waaye duñ ko sax boole ci dépasse waaye su ñëwul kenn du añ